mbokk internet yi ñu ngi leen xal bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gën ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbale ak résultat bu 17e journée bu foot local bi ci Ligue 1 bi jàppaleen Teungueth FC nag Guédiawaye moo koy daan ñeenti bal ci ñett. US Ouakam fekk Jamono Fatick daan ko 1-0 ca stade Massène Sène foofee ci Alassane Djigo Dakar Sacré-Cœur fekk ci AS Pikine mujjee ko daan 1-0 ci Ligue 2 bi Demba Diop Seneps mujjee tembo 0 bi partout. RS Yoff am ndam bu yaa ci Oslo FA ñetti bal ci dara ci même score boobee la Wally daan Kër Madior. AS Douane ak Thiès FC dañuy mujj tembo jëwante yooyu yëpp dinañ ko wéyle ce dimanche. FIFA dafa jël ndogal nag désigné waa Maroc pour ñu dalal li ngeen moom mooy coupe du monde féminine U17 jàppaleen ci atum 2025 kon nañ ko wax nag infrastructure locaux jënde jar na ko ek Maroc nag mi ngi en avance par rapport aux autres pays africains ek ñu ngi fësal kat ancien joueur bu Jaraaf benn mooy Moussa Ndiaye mi ngi wane boppam nag ak clubam boobee di Al Nassr foofee ci Émirats arabes jàppaleen kat ci juróom-ñeent match yi mu jot a doxal mooy que 9 match dugal na ñaar amal 3 passes décisif ek ñi ngi fësal kat club bu Kalidou Koulibaly benn mooy Al Hilal kenn mënu ko téye ci 24e journée bu Saudi Pro League bi doon nañ ko wéyle sa samedi ci noonee kat ñooy daan dam ak ñaari bal ci benn kon rawee waat nañ club bu Sadio Mané boobee fukki poñ ak ñaar mooy que 12 points ci classement ba. Real fekk ji Osasuna daan ko ñeenti bal ci ñaar ki mooy Vinicius amal doublé ek jàppaleen bu baax kat. moom mi ngi wane boppam waaye kenn du Fede Valverde bi nga xam ne moo joxe ñett ñu dugal mooy que 3 passes décisives ci benn match boobee waaye kat doom brésilien bi mooy Vinicius moom kat dafa jël la nga xam ne mooy carton jaune ginnaaw gi trêve international bi kat dina utee seen match bi ñu war a amal contre Athletic Bilbao ce 31 mars. li muy jël carton bëri na lool ba tax na ensuite mi ngi koy ñaax à ce que vraiment nag mu contrôler boppam ek mu gérer la nga xam ne mooy wàllum pression bi nga xam ne moom lañ koy teg ek jàpp leen bu baax kat Girona vraiment mauvaise opération la def ndax Getafe moo koy daan benn bal ci dara ci noonee club bu catalan bi nag rawee na ko léegi 10 points ci classement ba. FA Cup doon nañ joŋante seen ay quart de finale ce samedi ci noonee Man City kat mooy daan Newcastle ñaari bal ci dara avec un doublé de Bernardo Silva. Coventry club bu D2 boobee mooy daan Wolverhampton 3-2 kon ñaari club yooyu pour l'instant ñoo demagoon la nga xam ne mooy demi-finale ñu nar a wéyale jëwante yi ce dimanche. ci jëwante bu Wolverhampton boobee doomu portugais bi club yu bari ñi ci ginnaaw muy Pedro Neto moom nag dafa amee gaañu ek sax buñ mayul kat mën a dem ba fin saison bi mu raté la nga xam ne mooy Euro bi avec waa Portugal. Strasbourg nag mu gagné match bu am solo bi dina ko sore la nga xam ne moom mooy zone de relégation bi kon club bu Habib Diarra boobee nag ñoom ñooy daan Nantes ñetti bal ci benn ek l'international sénégalais boobee di Habib Diarra joué na ba match ba jeex bu fekkee en plus maintenant titularisé nañ ko waaye kat Nice moom moo leen mujj daan ñetti bal ci benn. ñu utali ca Allemagne Bayern kat dafa daan Standard bi nga xam ne mooy Darmstadt juróomi bal ci ñaar ek ce qu'il faut retenir Henrike Lacatina Diakhya benn bit bi boobee nag moo koy may mu doon guleen nag jour bi moo ci benn saison mu dugal fanweer ak benn bi mooy que 31 bi ci Bundesliga bi kon benn jour musul amal performance bu ni mel ak ci saison bi yëpp am na 36 bi ci 35 match yi mu jot a doxal waaye aussi fausse note bi mooy que dafa génn sur blessure ek jàppaleen Sergio Guirassy Guinéen boobee aussi mi ngi wéyri di lakk caaxi ak club boobee di Stuttgart moom kat am na 24e biwam kon moom mooy deuxième meilleur buteur derrière Harry Kane. Bayern kat liñ fësal mooy que kat dañoo am bébét taqalikoo ka nga xam ne mooy Sacha Boey l'international français boobee bi mu jëndewoon na ca Fenerbahçe wala boog Galatasaray ndax kat li ñuy séntu ci moom waneegu ko Bild moo fësal xibaar boobee. club yu mag a mag ñi ci ginnaaw waaye kat moom benn rêve la am bu ñu soxandikoo ci ay kàddoom ci Sky Sport moo fësal xibaar bi Ivan Toney mu ne bu fekkee clubam boobee di Brentford da koy jaay nag nag moom mën nañ dugal ay koppar seen ab gafa waaye moom nag fu muy utali nag du faneen fa lu Real de Madrid. Victor Osimhen kat naam club yu mag a mag ñi ci ginnaawam waaye jàpp leen kat Gunners ñooy Arsenal ñoom aussi dugg nañ ci course boobee pour dalal attaquant nigérien boobee ñi ngi fësal aussi moom kat dàqul benn yoon aussi doxal foofee ci club bu Arteta boobee et que Chelsea nag
voilà mën nañ jaay bu baax kenn moom mooy Carlo Gallagher ci mercato d'été boobee. Man City nag noppi nañ signeel ka nga xam ne mooy Lucas Paqueta doomu brésilien boobee nag jàpp nañ nag mën a doon ka nga xam ne mooy utu Bernardo Silva ca milieu ba ci les Sky Blues. Jurgen Klopp mu ne Mohamed Salah benn joueur bu expérimenté la ba tax na moom mooy doon ki nga xam ne moo koy digal à ce que voilà bu équipe am di défendre voilà nag ñu féexal ko ek jàpp leen dirigeant yu Inter de Milan yi nag amal nañ daje ki ngeen mooy Lautaro Martinez voilà foofee ci Madrid bu ko defee ñu amalkat déggoo mu mën a xaatimal contrat ak doomu argentin boobee di meilleur buteur ci Serie A bi dàqul benn yoon aussi desandi seere Nerazzurri bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano. Lewandowski addu ci joŋante bu Ligue des Champions bi face aux Parisiens mu ne li leer ba leer mooy que voilà dinañ wala bokk li leer ba leer mooy que ñoom wane nañ lu mucc ayib face aux Napolitains que loolee kat lañ war a confirmer bu ko defee ñu dem ci demi-finale bi. João Félix mu ne xam nañ bu baax kat ne doxal ak Paris kat voilà mën naa am ay jafe-jafe waaye nag ñoom dinañ xam bu baax nan lañ entraîner et que voilà nam Paris am na grand jour waaye match la bi nga xam ne li ëpp solo mooy que match retour bi kat seen stade lañ koy dalalee. Luis Enrique mu ne kat voilà remontada bi nga xam ne Barça amaloon na ko devant clubam bi nga xam ne moom la bi Paris mu ne vraiment amul solo loolee ndax kat naam def nañ remontada bi histoire wala boog taarix du ko fàtte de ci football waaye li leer ba leer mooy que voilà remontada boobee mooy la ñu jël Ligue des Champions ndax Juventus bi ñu fàtte ko ci jamono ñoo leen éliminé woon. Gundogan ci ay kàddu mu ne Barça bi nga xam ne voilà nag doon nañ ko séentu ci ay at comme ku ci mën ni Busquets ba fa ne woon voilà Jordi Alba voilà nag ñooñee mën naa ne ay pièces maîtrisées woon ci équipe boobee ba tax na kat ñoom ñu ngi ci tabaxat beneen génération et que ñu ngi fësal kat Barça ak Atlético Madrid amaguñ déggoo ci app bi nga xam ne voilà wala boog abal bi nga abal nañ ko ka nga xam ne mooy João Félix. naam club boobee di Atlético Madrid lañ bëgg mooy Barça kat teg clause libératoire boobee di lu jege 50 millions d'euros waaye kat bu mënul antu mën nañ négocier waat Lamine Yamal nag mën nañ ko jox la nga xam ne mooy numéro 10 bi saison bi nga xam ne moom lañ jublu. Brahim Diaz ci ay kàddu mu ne nag vraiment nag il se sent 100% espagnol 100% marocain kon tànneefam boobee kat moo ko def ndax kat projet bi Maroc war na ko voilà dal na xelam. ginnaaw gi Real de Madrid ba ñu génnee di protéger seen joueur benn mooy Vinicius Junior jàpp leen kat gouvernement brésilien bi aussi ñu ngi indi ay ndimbal ci seen ndaw boobee mu ne vraiment sonn nañ tàyyi nañ ci kàddu yu ñaaw yëm ñu koy teg seen doom boobee ba tax na kat ñu ngi sàkku ci Espagne ak UEFA kat vraiment nag ñu tapé sur la table pour mën a protéger ko kay di Vinicius. Luis Figo mu ne nag bu fekkoon Lionel Messi Portugais la vraiment kenn waxatu ko Portugal am na la nga xam ne mooy coupe du monde Julián Estefan foofee ci Sadra ne am nañ wóolute voilà na xaatimal ko contrat buy dem ba 3 ans en Bretagne ak probabilité yi nga xam ne fësal nañ ko bu ko defee club yi kat mën a qualifier demi-finale bu Ligue des Champions. Score 90 moo fësal xibaar boobee mu ne Arsenal contre Bayern léegi nag am nañ 52%. Atlético Madrid am na 55% voilà Dortmund bu fekkee Real de Madrid nag voilà City mooy favori avec 64% de qualification et que Paris mooy favori à 52% devant les Barcelone. On verra bien lan lay joxe ci joŋante yooyee vraiment ñu dalal ko ci ville bi nga moom mooy Bourges ginnaaw gi kat ba mu jëndee club boobee di Bourges Foot 18 Sadio Mané voilà ci benn jet privé et que ça seen joŋante bi doon nañ ko amal ci National 2 bi voilà moo joxe la nga xam ne mooy coup d'envoi bi. et que mbébét bi nga xam ne nag am nañ ko jàppale mu ne nag nànk-nànk lay dem ndax benn projet à long terme la voilà bañ ko présenté projet bi hésité benn yoon def ci ay kopparam ba tax na voilà nañ ko ñaanal bu baax a baax ñu séntu kat club yu mag a mag fañ leen séntu en Europe ba et que moom kat mi ngi indi ay kàddu jëmale ko ca coacham bi nga xam ne kat mooy Jürgen Klopp et que avec le rire voilà nag mu ne peut-être voilà dina ñëw foofee voilà doon seen entraîneur voilà nag pourquoi pas et que jàpp leen voilà nag mu ne vraiment ka nga xam ne mooy Jürgen Klopp voilà benn légende la et que jàpp leen voilà apporté na lu bëri foofee ci Liverpool. li nga xam ne nag amal na ko c'est les Reds voilà kenn du ko fàtteti ba tax na mu koy souhaité bonne chance pour la suite de sa carrière. Real Betis ñi ngi fësal ne ki ngeen mooy Youssouf Sabaly dafa amee waat gaañu kon forfait contre Rayo Vallecano ginnaaw ba mu jëlee retraitam international voilà blessure yi bàyyeegu ko. Arouna Sangate mu ne kontaan na lool ginnaaw gi bañ ko convoqué et que loolee voilà lu mu doon xaar lu yàgg la comme ni mu ko yëkkatee ci ay kàddoom. Amdy Faye voilà nag mu ne nag du génération 2002 bi donc ñoo war a gérer li nga xam ne moom mooy football bi ndax Sénégal am na ay techniciens yu xarañ lool ñu ngi ci réew mi wala boog un peu partout dans le monde kon moom d'accord à ce que voilà ñu jox leen lépp.
mu ne naam génération 2002 bi def nañ quart de finale coupe du monde wala boog la nga xam ne mooy finale bu CAN 2002 waaye taxul nag benn yoon kat ñu jox na ay privilèges ci équipe bi mu ne Pape Thiaw kat bokkoon na ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ñi nga xam ñi ngi woon ci banc bu Aliou Cissé ba ñuy éliminé ndax Aliou Cissé kat ba mu réeree ci tactique am ñoom ñëpp ñoo ko seetaanoon kon Pape Thiaw vraiment nag mënoon na xelal ka nga xam ne mooy Aliou Cissé. ndax coach su adjoint fi nga koy soxla mooy ka nga xam ne mooy coach su principal bu demee ba am njàqare mu juum ci ay choix am kat mu indil ko ndimbal du samay kàddu am di fay moo yëkkati kàddu yooyee ci benn jàngat bi fësal nañ ko ki ngeen mooy Aliou Cissé nag voilà bëgg na lool la nga xam ne moom mooy wàllum défense bu fekkoon bu newul milieu défensif mi ngi woo ay défenseurs et que nag ñi ngi fësal 12 défenseurs convoqués kon poste yi bu newoon ñaar ay doublure voilà dañ ko quadruplé comme ni ñu ko fësalee. Avec la blessure de Mamadou Lamine Camara, il préfère après un jeune défenseur de Mikayil Ngor Faye et que voilà, on le souhaite du bien d'accord voilà loolee dina ko permettre voilà kat xam ne Sénégal am na ci yow yaakaar voilà nag pour may ko confiance voilà ñu saluer la nga xam ne mooy convocation boobee et que jàppale nag à gauche am nañ 4 défenseurs centraux Moussa Niakhaté Abdoulaye Niakhaté Ndiaye Mikayil Ngor Faye et que dans l'axe central et que voilà droitier Koulibaly Abdoulaye Seck Sangaté Formose Mendy ak ka nga xam ne mooy Sano waaye liñ fësal mooy que Aliou Cissé leçon bi nga xam ne moom la war a jàng ci CAN bi nga xam ne génne nañ ak ab laj ji mooy que voilà joueurs yi nga xam ne ñu ngi leen woolu nag ñu teg leen sa la nga xam ne mooy seen poste yi nga xam ne moom la ñuy doxal naam parfois football dafay baax lool voilà ngay miser sur la polyvalence waaye voilà sélection nag benn durée bu gàtt la doo am temps boobee ndax joueurs yi voilà la ñuy doxal seen club foofee nga mën a soxandiko pour léegi nañ si poste waaye gis nañ kat ñenn bu ñu ñëwee parfois voilà il préfère voilà muy sa mettre voilà dans la peau de Guardiola ou bien dans ce loti wala gars yi ñu yemale foofu xibaar yi ci dañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.